bi mujj si Sénégal ci kanam imam di la nuyu di la dalal la ziar. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala ñoo ngi sant suñu borom Tunkara di julli tey sëlmal ci sangu-sangi suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu borom kër gi di leen nuyu di nuyu caméraman yi ak ñëpp ñi seetaan. Yacine ñu ngi yow di la nuyu la dalal la ziar. maa ngi lay sant Alaaji Tunkara maa ngi lay nuyu waa kër gi nuyu borom société bi di la ñaanal. imam tey de da nga ñëw indi ay téere ak ay bind ak yooyu. waaw lii lu mu doon. waaw alhamdulilah dañuy sant yàlla di julli ci yonent bi. téere bi mooy ban téere la moom. waaw téere bi dinaa ci ñëw ba mu mayee tuuti dañ ñëw rek pour indi ay précision daa def na dimanche bi passé dañ amoon daje boo xam ni dañ ko woote woon Grand Théâtre kilifa gu mag daal di koy woote ñu doon waxtaan ak réew mi ci jàmm ak salaam. mais nag am na ñoo xam ni dérangé na leen seen xol tàng na ci réussite bi dafa mel ni defal la ci ñoom wër ci réseaux sociaux yi di wax di sos et puis di jaxase sénégalais yi ñun ak sénégalais yi. di wax vraiment loo xam ne ay contre vérité la. yaakaar naa démb am na ko toog ci émission bi Khadim Bousso raconté ay contre vérité yoo xam ne li mu wax dëgg yàlla ay sos la dara amu ci. yoo xam ne loolu il faut nag ñu leeral ko apporter réplique sénégalais yi xam li xew lan. léegi imam Khadim Bousso di ko ziar mooy imam ratib bu jàkkay l'islam fële jumaay l'islam fële ca New York. lan la wax loo xam ne yow da nga jàpp ne que. waaw xam nga Tunkara déclaration bu xasee am wala kàddu nit bu amee nit ki koy analyser bu fekkee ne amul li nga xam ne moom mooy sincérité motivé wu ko dafay dem ci ñaar yi bi njëkk mooy day am suul qasd mooy day am une mauvaise intention ba pare am suul fahm am li nga xam ne mooy une mauvaise interprétation c'est-à-dire buy analyser day am jubluwaay bu bon ci kàddu ya buy analyse aussi dafay am li nga xam ne mooy compréhension bu bon nit koo xam ne wax na la mu wax lépp ñëpp déglu ko ñëpp rafetlu ko ñi la ëpp xam-xam ëpp la dayo ëpp la martaba gën laa xam communication gën laa jub nekk ñoo xam ne faruñu fenn ñëpp apprécier ko yow nga ñëw na toog la mu wax lépp ay erreur la mu wax lépp luy taal fitna la mu wax lépp ay saaga la moo jàngal xale yi li nga xam ne moom mooy ak saaga. non imam nag moom loolu nag de. wax na ko fi heureusement nekkoon nga à la hauteur bi mu tuddee ay tur wax na ñooñu ay saagakat lañ sax yow freiné nga ko parce que xam nga ne loolu amul. waaw mais waxul ne li ñu wax yëpp erreur la dafa am loo xam ni. waaw ci loolu laa bëgg a ñëw. loo xam ni rek àndu si. ah non imam loolu am na si. non dafa attaqué discours bi attaqué personnage bi Tunkara yow xam nga loolu. dafa attaqué discours bi attaqué personnage bi attaqué na Cheikh Ibrahim Khalil Lo attaqué docteur Mouhamed Ahmad Lo attaqué ay nit tudd leen fii ci sa plateau. waaw moom dinaa leeral ay mbir imam Khadim Bousso. moom lu mu wax rek mooy. docteur Mouhamed Ahmad Lo. moom si téereem. teesam bi mu def téere. page 560. moom foofu la laal rek ne que li fa imam wax li fa docteur wax. moom loolu. àndu si rafetlu ko. moom loolu la fi wax de. waaw nee na moo jàngal xale yi ñuy weddi mag wax na loolu. moom jàngal na ko moom. waaw non Khadim. loolu la wax Khadim Bousso. waaw imam docteur jàngal na ko man ak moom ñoo bokkoon di jàng ci docteur. pour te dire man fa la ma fekk daa ñëw fekk ma fa. yow taalibe docteur dinaa génne ay photo yoo xam ni Khadim Bousso mi ngi toog ci classe. toog ci classe docteur Ahmad Lo ne ci kanamam di ko jàngal. moom wax na ko. waaw non defal naa ko rek. da ko delloo njukkal nag d'accord mais pour mu gën a leer. beneen bi it mooy moom aw nitam war nañ xam ki ñu amal affaire kan la. Khadim def na fi benn déclaration tagg docteur Ahmad Lo. waaw loolu mu ngi ci réseau ñëpp jot ko. loolu man déglu naa ko. gaa ñi attaqué ko le lendemain mu dellu ci ginnaaw. la lendemain mu dellu ci ginnaaw wane ne non kooku moo fi jàngal saaga mag ñi c'est-à-dire nit da ngay nekk benn kanam doo nekk suñu waj xëy ni doo ñuul di weex yow bu fekkee nit ki nga wax ne baax na googu lan moo ko war a mën a tax a di nga xëyaat ca suba sa même pas 24 heures nga ne non la ma waxoon loolu dellu naa ci ginnaaw ku bon la moo jàngal xale yi saaga moo saagaloo mag ñi moo def nangam léegi loolu li muy tekki mooy nit ki moom nag musul wax docteur ku bon la. kay mi ngi ci réseaux sociaux yi. mi ngi ci réseaux en tout cas fii moom. waaw mais fii li mu fi wax leer na li mu wax démb. dafay wane bu fekkoon la mu waxoon lu jiitu loolu mu doon tagg nga déglu ko bu fekkoon dëgg la ci moom bu fekkoon dëgg la ci moom bu toogee fii loolu lay waxaat. tagg na docteur. non taggu ko non dama ni si son bi ngay déglu yow tagg na moom vraiment nee na léegi nag àdduna bi yëpp. waaw mais da cee dellu ginnaaw docteur moom du bàyyi docteur. mais da cee dellu ginnaaw xam nga nit ñaari wax nga am wax ji nga njëkk a wax ak wax ji nga mujjee wax ji nga njëkk a wax soo ko waxee wax ji nga mujjee wax su fekkee daf ko contredire wax jooju dafay dégager dafay effacer li nga njëkk a wax te li mujjee wax wax na ko ginnaaw audio boobu boo nga xamal ni moom day nax ñi nekkal mais ñaar la bi mu defee audio boobu gars yi teg ko pression moom fexe na ba def ay audio yónnee ko ci suuf wane ni dama
dañ maa teg ay pression mais man ak yéen a ànd. dañ maa teg ay pression. yow déglu nga loolu. audio yi mën nañ ko génnee kay Tunkara bu ko laajee ñu génne. yow mi déglu nga ko. man fexe naa ba jot ci audio yi. ba déglu ko. man fexe naa ba déglu audio yi ci ay circonstances yoo xam ne moo tax ma atteindre ci. xëy na sax du woon sama jubluwaay. du woon it jubluwaayu nit ma jot ci mais les circonstances mën nga comprendre nit nekk si non pression mais Tunkara alxuraan sax may na nit Tunkara mu weddi yàlla bu nekkee sous pression waaw du sous pression de moom bu fekkee sa bakkan pression la non pression moom li tax mu dellu ginnaaw ay intérêt kese la non li tax mu dellu ginnaaw alxuraan waaw may ma rek Tunkara li tax mu dellu ginnaaw jàngal ne kay imam yow loolu du ma la wax jàng suratul Nahl suñu borom jàngal nañ ñu que yow su fekkee ne que illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman illa man ukriha waaw mais foofu xam nga principe foofu que yàlla dañuy wax ne boo nekkee sous pression sax ay boobu li ko tax a wàcc mooy Ammar ibn Yasir waaw Ammar ibn Yasir la waa Màkka saagaloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu bañ ñu forcé ko kar ko ci benn ruq ci ruq Màkka yi dóor ko dóor yu métti waaw mu wax loo xam ne parce que xas yonent bi kéeféer la mu wax ko ba war a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ne ko toogal mu toog aaya wàcc wane na ko dañ laa forcé boo waxee waxu kéeféer ñu forcé la wala ñu nar laa rey moom kenn na ko woon ay intérêt personnel yow nee nga imam dañ ko forcé ay intérêt personnel loolu mooy menacé la rek ay ci biir parce que dafa am fu mu bëgg a àgg ci fa mu nekk xam nga fa mu nekk boo bëggee wane ne man maa ngi ci benn niveau bi dafa am ay nit ñoo xam ne cible lañ da leen di attaqué pour ñu wane ne yow mi jàmbaar nga yaay jàmbaaru yoon bi yaay jàmbaaru nangam loolu moo tax moom mu dellu ci ginnaaw attaqué njëmu jooju wax ci moom ba pare wëlbatikuwaat waxaat su audio yoo xam bis bu ko laaj dinañ ko génnee ñi mu wax ne ñoom la nekkal ak maa ngi attaqué dinañ ko génne xam pour wane ne moom nitu kuy soppeeku la gëmul dara ay intérêt la gëm yaa ngi koy attaqué li mu wax nag ci wàllu ne docteur dafa wax ci li nga xam ne mooy téeréem yi di xadis li nga xam ne mooy page 560 nee na dafa wax ni li nga xam ni moom mooy mbooleem suufiyanke yi mbooleem ñi nekkul ci yoon bi mu nekk ñoom dañoo nekk ñoo xam ni sëy ci seen biir dagan na dara araamul ci ñoom araamal dara waaw léegi Tunkara téere baa ngi nii page 559 la commencé téere baa ngi nii Tafsir al-Ashrar fi fiqh suufi tome 1 volume 1 boo ñëwee fii dafa wax ju am solo moo xam ni da koo jëlee mu ne wala maa qiila li Talemsaani bi ñu waxee borom xam-xam bu mag boo xam ne Talemsaani la tudd nekk fële ci Algérie ñu ne ko alquran yuxaalifu fusuusakum waaye alquran de dafa wuuteeg li nekk ci seen téere bii nga xam ne mooy fusuus téere bi ñu wax fusuus ku ñuy wax Ibnu Arabi moo ko bind Muhyiddin Ibnu Arabi xaala mu ne alquran kulluhu shirkun Talemsaani mu ne alquran yëpp shirk la bokkaale la moom mooy wax de mu ne wa innama tawxid waaye tawxid fii kalaamina moo nekk ñun ci suñu wax xiilahu ñu ne ko fa ida kaana al wujudu waaxidan waaw bu fekkee kon yow da ngaa gëm ni doomu aadama yëpp benn la monde yëpp benn la lépp yàlla la daal bi niir bi lépp yàlla la fa lima kaanati zawja xalaalan wal uxtu xaraaman waaw lu tax jabar kon dagan sœur mën a araam bu fekkee ñëpp bokk maanaam lépp yàlla la yow yàlla nga sa jabar yàlla la sa sœur yàlla la léegi lan moo tax kon sa jabar mën laa dagan sa sœur araam la lan moo tax loolu waaw ci pas-pas boobu lan moo tax loolu mu ni fa qaala al kullu indana xalaal mu ne ñun lépp a dagan ci ñun Talemsaani moo ko wax nekk suufi bu mag di ko cité mu ne walakin haula il mahjubuun waaye ñi nga xam ne ñoom dañ leen a téye baare leen amuñu lu ñu tuddee kashf maanaam wuññi leen ñu gis li nga xam ne mooy xaqaa'iq yi nekk ñu aarifun billah xaalu ñoom ñu wax ne xaraamun ñoom ñooñu nga xam ne ñu élémentaire lañ ñoom ak buñ ci niveau yi kawe yi ñoo naan lii daa araam lii daa dagan mais ñun lépp a dagan ci ñun faqul naa xaraamun aleykum ñoom pour tolloog seen niveau rek ñu leen waa loolu araam na ci yéen mais dëgg-dëgg araamul lii kat moo ko wax Talemsaani moo ko wax docteur cité ko est-ce que ci fin bi docteur mu ni fa haula izan mu ne kon ñii wax ji Talemsaani ak ñi gëm li mu gëm laysa indahu maa yusamma bil xaraam kon ñoom nee na dara araamul ci ñoom est-ce que ku wax loolu Talemsaani mu ne falal uxtu taxrumu ala axiha kon sœur bi araamul ci frère am loolu waxu kan la ci fan la jóge Talemsaani mu ne walal ummu alal ibn doom daganul li nga xam ni yaay araamul doom ci waxu kan lañ ko jëlee Talemsaani fii diini haula mu ne ci diine ñi mu ne kullu zalik lii lépp lu ko indi binaa an dañ koo taba ala aqidati fasid mooy pas-pas boo xam ne bu bon la mooy lépp yàlla la leer na léegi nag nit toog fii xale bu ndaw toog fii di sos di wax loo xam ne du dëgg ko kenn du ko bàyyi mu dem kon il faut ñu yemale ko place imam dañ lay delloo njukkal bu baax a baax ndax xam-xam leer la te su dikkee léeg-léeg day mel ni
foo xam ne da nga fa newoon mu lëndëm ñu ñëw rek taal benn interrupteur ab lampe mu daal di leeral foofu xam naa te imam Khadim Bousso bi mu ñëwee moom nee na téere bi jàng na ko jàngaat ko amaana dégg-dégg bii tey te lii sax du dégg-dégg daanaka lu leer la naa loo xam ne mu bayaan la boo xam ne tey ñun ñëpp gën na leen bokk rek imam Mouhamad docteur Mouhamad Ahmad Lo moom waxul ne sufiyanke yi lépp dafa dagan dafa xalaal ci ñoom waaye dafay cité dafay toxal dafay indi kàddu benn sufiyanke bu tudd Terem Sani waa Algérie la boo xam ni moom nee na su fekkee da nga doon da nga am seen pas-pas ba yegg si benn niveau yow dara araamatul si yow waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ñiy dund ñëpp ñooñu dañ leen di araamal ndax ñoom si niveau boobu lañ toll. Effectivement loolu la. xaaral ñëwaat léegi nga jox ñu sa